bismillah ñëw ci bindu fukkeel bi ak ñeent ci tasawudu subbaan mun amaay jamihul anbiyaay ndaal mboolem ñuñ solo ñi anbiyaay mooy ñi nga xam wax nañ xibaar tu yónniwul leen wa rasul ak yonent yi ñi nga xam yónni nañ leen wax leen xibaar bi ñoom ñaar ñooñu boo leen boolee faxaka dun téeméer la ak ñaar fukk ak ñeent minel uloof ci ay junni xaaf téeméer kaaf ñaar fukk del ñeent mu nekk téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent yoo xam ne ñooy limu yonent yi ak anbiyaaw yi yaa rajul yow waaj imaane ko seenu gëm bihim ci ñoom ataa dikka tafsiran ak teqale goo xam ne indi nañ ko fan tabixoo na ngeen yeewu fii ci moom tanaaloo da ngeen am kon asula mayya mu ne fa mayisu ràññee leen alliseen ña nga xam ne fi alquran yi nekk ci alquran ñi nga xam ne yàlla tudd na leen ci alquran na ngeen leen ràññee mu ne ñooñu nag wa adduhum seenu lim kahun ñaar fukk la ak juróom kaaf ñaar fukk juróom mi ñaar fukk ak juróom bi laa nuqsaan juddul ak wàññi mooy ñaar fukk ak juróom yoo xam ne alquran tudd na leen ñooy nee ñoo ña ngi leen ràññee ka ci jiitu mooy Muhammad Adamu ak Adam nooxun ak noox xóotun ak xóot Idris ak Idris lootun ak loot saalihun ak saalih Daawud ak Daawud wa Yuusufun ak Yuusuf wa Yunus ak Yunus Ayub ak Ayub Harun ak Harun Yaxya ak Yaxya wa kasaani ak Yaqub ak Yaqub Ilyas ak Ilyas wala ak Yasa Ibrahim ak Ibrahim Ishaq ak Ishaq Ismail ak Ismail wal kalim ak kalim te mooy Muusa al kalim wa Zakariya ak Zakariya Suleymaan ak Suleymaan kasaani noonu sul kifli ak Isa ak Suayb xisa jàppef na leen ñii mooy ñaar fukk ak juróom ñi nga xam ne alquran tudd na leen ñu war leen a ràññee ala nabi ak suñu yénte almuqaddam ko ñu jiit alxumam ko ñu yittewoo suma topp ala yàlla nekk ci asalaatu xéewal wasalaamu ak jàmm xéewal yàlla nekk ci ñoom mu ne façon nii dog la bu leeral fil iman ci gëm bi jamil axiri ci bis mujj ba muy bis penc ci lay wax kafaanallahu yàlla fekkal taala mu kawe mi axwaalahu ay tiitaangeem yàlla subhanahu fekkal ay tiitaangeem moom bis penc mu ne imaane ko seenu gëm yaa ayuha subbaan yéen waxambaane yi bisaalika yow mi ci boobale bis xuu moom alxi iqaano mooy xereñe bu wér ak wóolu bi ànnaxoo ci nekk bis boobu mu bis penc xàqun dëgg la bi ànnaxoo ci nekk bis boobu xàqun dëgg la nga gëm ne dëgg la wa annamastamala nak lim làmboo ali ci moom xàqun dëgg la nga gëm ne bis penc ci dëgg la gëm ne lim làmboo dëgg la min shuróorin ci ay mbégte wagal ak ay njàqare lim làmboo ci ay njàqare ak mbégte lépp nga gëm ne dëgg la moom bis penc boobu incha allah